asalaamaaleykum YouTube tey nag ñu indi leen mbir mu am solo ci wàllum dindi képp koo xam ne dañ laa defu korte képp koo xam ne dañ laa sànni korte mbaa ñu def ab korte sa yaram nga bëgg mu deñ ba set wecc mbaa ab korte laal la wala nga bañ korte laal la tey ñu indi li ci mbir mu am solo mbir mu am njëriñ kon teewlu vidéo bi ndaxte tey indil naa la mbir moo xam yomb naa jëfandikoo lool boo ko teewloo rek ko faraat waaw moo doon mbir moo xam ne nag tey képp koo xam ne dogal suñ borom dogal na nga am ko rek jaratul ngay sàkku lenn ci wàllum korte moom noppalu nga ci waaw ku ñu sànni korte wala ku ragal korte dal ko wala képp koo xam tey ba indi li ci mbir mu am solo mbir mu am njëriñ képp koo xam ne rek jot na vidéo bi na ko teewlu ndax lii dafa yomb mën nga ko jëfandikoo mu doon secret mag ñi képp koo xam ne am nga chance jëfandikoo ko da nga ko gisal sa bopp ku la dóorati korte mu dellu ci kawam képp koo xam ne mu ngi yëkkati korte rek wala yéene gu banam di la ko sànni du sotti mënul ne waaw ñi nga xam ne nag tey suñ borom dafa dogal ñu ciy tiit côté wàllum korte nañ ci teewlu ndax xam-xam tey indi ci lu am solo lu am njëriñ kon ñu àgg ci. alhamdulilahi rabbil alamin jërëjëf sëriñ bi alhamdulilahi rabbil alamin ñu boo rek sëriñ bi jërëjëf sëriñ bi muy seen lépp tey ëllëg soxla mu dara loolu moom tey ëllëg. asalaamaaleykum YouTube ginnaaw buñ leen nuyoo sant leen siyaar leen di leen ñaanal di sàkku ci yéen ñaan di leen wax ni loo leen bég benn ñoo leen gën a bég fukk ndeysaan waaw di wax ni képp koo xam ne suñu borom dogal na ndeysaan billaahi nga bokk ci seen bi ñu ngi lay wax na nga abonné like vidéo bi partage ko ndax dana tax lépp luñ fiy jàngale rek balaa kenn di ci jariñoo nga njëkk caa jariñ tey nag dañoo indi mbir mu am solo mbir mu am njariñ te it am benn message bu ndaw boo xam ne faaw mu jàll ñëpp xam ko muy wàllum korte nit ñi dañ ko war a xam bàyyi ci xel bu baax ndaxte tey korte nit ñi ña ngi koy sàgganee waaye dafa doon loo xam ni la woon fa woon rek la waaw ba tey am na ñu koy jël di ko jëfandikoo ba tey am na ñoo xam ne xam-xam boobu bàyyiwuñ ko ginnaaw ña ngi koy jël di ko defante seen biir li waral nag loolu yëpp mbiri àdduna la rek ak xëccoo gu métti ndaxte bokk na ci xeeti liggéey yi nga xam ne nit ku ñàkk gàllaaj lay dal waaye nag ak loo am gàllaaj boo xulee ba ñàkk gàllaaj ba mu dal la moom pare nga moom jaratul di wutaat gàllaaj fu nekk ak loo mën a wut gàllaaj boo ko ñàkkee wut ba mu dal la mag ñi nee nañ jaratul ngay wut gàllaaj fu ne ndax tey bu la dalee rek lor na moom pare ne moom bu la dalee rek lor lay waajal waaw delloo ko nag dafa yomb te bëri façon lii benn la ci façon bi ko mën a delloo xam nañ ci ay façon waaye bii dafa doon façon boo xam ni daf ci efficace lool te dafa yomb kenn ku nekk mën koo jël jëfandikoo ko te laajut dara li mu laaj mooy teewlu rek korte nag dafa doon loo xam ni mag ñi buñ ko daan def tey noona taxoon ñu ko daan def waaw du nag noon boo xam ni tey day fay doon koo xam ne tey day bëgg fàkk dëkk day ñëw dañ koo dàq sib xare wala mu jóge fub sori ñëw bëgg a rey ña nga xam ne ñoo fay kilifa si dëkk bi daal di ñëw jël seen soxna yi wala yu ni mel dëkk moom loolu moo taxoon mag ñi tey doon jëfandikoo korte waaye léegi loo gis rek mu baax loo gis mu am ak ayib rek lu baax moo ko taxoon a jug li ci ëpp léegi nag nit ñi dañoo jël loolu tuñ ne ko di ko jël di ko loree ay jullit di ko loree ay doomi aadama di ko loree ay sénégalais waaw di ko loree ñëpp jullit ñee chrétiens yi ñoo ci yam waaw ñëpp rek da ngay gis tey korte ñu def ko nit koo xam ne ndeysaan la mu yoroon sax daa doyut ñu sànni ko korte gën koo teg ak coono yow fekkoon nga ko amul coono koo xam ne lu mu dundee la doon wut suba ngoon nga jëlaat korte nekk ko sa bañ nit day jël ab këram aal ko nit dem ba ab jamono war faa génn nga jël korte dem sànni ko nit foog ni yooyu yëpp bés penc amul te li ma bëggoon a waxaale moo di wàllum liggéeyum ñaan man musuma cee wax waaye tey dinaa ci wax yàlla nañu yàlla musal si buñ nee sëriñ rek ñu xalaat dóorkat waaw léegi dafa dem ba nit ñi loolu dañ ko jéem a dugal seen bopp waaw bu ñëpp nag di globaliser di ñëpp di boolee déedéet yomb na nag nga ayal ñëpp nga indi ñëpp nga jël ñëpp rek def leen ci benn soo loolu dafa yomb wala jël ñëpp rek def leen ci benn kër bonal ñëpp déedéet ba tey la woon fa woon
ba tey fa ndox daan taa boo demee doo fekk tepp-tepp ay géejang fa. xam naa ci xamante ci ñoo xam ne si asraar la ñuy yëngatu yàlla defal na leen ci xéewal te la ñuy def yëpp ci jub lañ ko teg. sëriñ nag war na moytu di wax loo xam ne manewu ko, war na moytu di wax loo xam ne du ko àgge, war na moytu di liggéey ak nit war di ci boole ak tappale wala di séentu alal ji rek. defal sa kéemtalaay kàttan, li ci des nga bàyyi ak suñu borom mooy faj aajoy jaam ju ne. bu nekkee suñu borom namm na mu fajoo ci yow mu fajoo ci yow, bu nammul fajoo ci yow bu ñëwaatee yëkkati alal jam la joxoon nga delloo ko seede yàlla. loolu day gën a yomb gën a noppale, dina tax suñu borom may la gudd fan ak wér ba noppi li ngay def it yàlla it dina ci teg loxoom. waaye tey boo bëggee lu jug nga ne mën nga ko ba noppi, la nga naan mën nga ko ba noppi doo ca def lu wóor, lu nekk lu la ca fekk rek yaa ko fa teg sa bopp. kon ndax dafa am ku fi jaar, sëriñ bu fi jaar am yu ñu waxtaan mu am yu ma wax, waaye moom li ma mën a daal wax daal mooy def lu jub rekk wóor, def lu jub rekk wóor te bañ di tooñ. ndax ay nit bu ñu ñëw ci yow am lu ñu la soxlaa la fekk dañ faa yaakaar yàlla. waaw waaye bu nekkoon yow kasi ab sa jëmm mën naa tax ñoom duñu ñëw. kon kenn ku nekk rek la nga nekk nañ si bàyyi sa xel, def si sa kéemtalaay kàttan dana dimbali ñëpp. ndaxte tey lii ñu nekk mu doon wàllum ñaan, bu njëkk mag ñi ku ne waan ñaan rek kii day ñaan rek ñëpp ña ngi ko yaakaare yàlla. tey jii nag dem nañ ba képp koo xam ne yaa ngi ñaan rek am ñoo xam ne gars yi dañuy dóor rek la ñuy njëkk a wax. waaw te bu njëkk yàlla lañ la daan yaakaare, tey ñu ngi dem ba lay sikkal ab dóor, kon loolu gàcce la. te nit boo nekkee ci mbir bu ci sa xam-xam soriwul demal dolliwaat ci xam-xam. dara boo ko bëggee daf lay jara nga ci sonn, di la jara nga yëkkati sa alal di ci def ngir gën a yokk sa bopp. seen weer buñ la fekk war ngaa dépassé weer bi ko ëpp. ñi nga xam ne jinne la ñuy liggéey ñu féete ci jinne, ñiy liggéey ci rab ñu féete ci rab, ñiy liggéey ci alxuraan ñu féete ci alxuraan, ñuy liggéey ci sunguf ñu féete ci sunguf. ku nekk fa nga mëne boo ca góorgóorloo sa kéemtalaay kàttan yàlla dana la ko yaatal, dana la ci defal barke te ba noppi la nga cay wut danga ko am. loolu laa doon jàllale di ñaanal sëriñ si yëpp yàlla defal leen jàmm ak tawfeex ak xéewal ak mucc gu ànd ak mos, ndax loolu rek lañ mérité. sëriñ amul ku ko gën a sonn, moom ak géwal ñoom la ñu gën a sonn ci askan bi te ñoo gën a sonn ci askan bi. foo leen fekk ña ngi jagal nit ñi te toujours nit ñi dañ leen di sikkal. sëriñ ak géwal foo leen fekk ña ngi jagal nit ñi te foo leen fekk nit ñaa ngi leen di sikkal. waaw nit ñaa ngi leen di sikkal. yenn nit ñi dañaan dem naa fu ne, waaw dem nga fu nekk, foo dem sànni fa téeméer sab aajo du faju. foo dem jox ko téeméer aajo du fa faju. foo dem war faa wax sab aajo ne ko seetal ma aajo du fa faju. foo dem yam sa yitte bu la diis lool doo fa yóbbu sa bopp, danga fay yóbbu turu sa wujj wala sa turu sa doomu wujj, du sa aajo du fa sori, dangay yàgga wër. kon loolu ne ci nit ñi di bàyyi xel. mu doon message bu ndaw, ñu ngi jéggalu képp koo xam ne kàddu gi xaw na laa touché tuuti, ñu ngi ciy jéggalu bu baax, du woon suñu bi yéene di jéggalu si waxee xol gi nag ñu ngi ciy jéggalu bu baax. waaye dafa am yoo xam ne faaw ñu wax ko, ndaxte boo nekkee si dara di ci góorgóor sa kéemtalaay kàttan bëgg nga ci au moins reconnaissance. waaye daal nit ñi sikkalee dafa rafetul. waaw dafa rafetul dara, ndax ñu ngi def li ñu mën. waaw li ñu mën nag dangay jàngale sax sekkale di ko maye ngir ay nit di ci jëriñu, am nit di ko gisee nit. yàlla na yàlla def sutura. waaw bu ko suñu borom dogalee ñu ñëw ci secret bi muy wàllum koot. waaw bu ko defee dangay ut yii fi daje. ki ci njëkk mooy reen bi ngay gis muy kulukum. waaw arab naan ko dukk mi. waaw muy reenu kulukum. boo amul reen bi nga jël xas bi wala sunguf si, mooy reenu kulukum moom ngay wut. boo ca noppee nga wut lii muy neefere ginaar. neefere ginaar ngay wut. dégg nga mën nga dem si ñiy yar ginaar rek nga ñaan leen neefere ginaar, ginaaru olof nag lañ la wax. boo ca noppee nga wut limon. waaw bu verte bi nag moo gënoon, moom ngay wut nga daal di koy paccal si sa ndab li nga def kulukum bi, def ci neefere ginaar bi nga paccal ko fa. dégg nga boo ca noppee, boo paccalee sa limon ba noppi nga daal di jël sa diw ñor daal di koy def. waaw def nga ci saw diw ñor, léegi def naa kulukum, def neefere ginaar, def ab limon, def ab diw ñor. léegi li ci des sañ lay wax niñ koy jëfandikoo ngir nga mën ko sangatu.
léegi lañu mélangé woon mu ngi nii ci waañ bi ñu teg ko ci taal bi muy saxaar léegi boo ko tegee ba mu commencé saxaar ngay door a sotti nag sa ndox dégg nga waaw danga koy teg ba mu tàmbalee saxaar nga door di nag sotti sam ndox lii ngay jël mën ngaa fay gaz bi jamono jooju saxaar si rek lañu soxla woon nga door di sotti sam ndox mi nag ndox moo am baax na lii ngay jël sangu ci benn yoon rek nga ciy sangu moom amul ñaar ak ñett benn yoon la rek moom nga ciy sangu waaw mu doon mbir moo xam ni képp koo xam ni def nga ko bés boo ko def nag baax na benn yoon nga ci sangu bés boo ko def baax na lundi baax na mardi baax na mercredi baax heure boo ko defit baax na moo xam guddi la moo xam bëccëg la foo ko sangoo baax na moo xam douche moo xam ëtt la waaw foo ko sangoo baax na waaw lii lañ leen indiloon tey mu doon mbir mu am solo mbir mu am njariñ di leen wax ba beneen yoon incha allah ci yeneen vidéo yu am njariñ yu am solo jërëjëf mucca mos